salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Oustaz Ka ñu lay nuyu di leen ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay fay. alhamdulilah tey nag dañoo amoon ay questions yu ñu la bëggoon a posé benn ba ñaar ba ñett bëggoon nga développé ñu si incha allah question bu si njëkk bi mooy Bara Serigne Bara lu mu wax ci président de la République du Sénégal buy dem Dakar nu muy demee. Deuxièmement bi mooy Barthélémy Dias lu mu wax ci alquranul karim du njëriñ dara ci ku dee. Troisième chose bi mooy phénomène bu xew léegi mooy que ni réseaux sociaux yi ku jub saaga suñu wali yi suñu nitu yàlla yi dinañ yàq lu leen neex te xamuñu nitu yàlla kenn du ko wax lu ñaaw wali yu yàlla kenn du ko wax lu ñaaw quel que soit alpha nu mu munti demee war nga am noo wax noo war a waxee ci moom. ñetti question yooyu daal la ñu amoon bëggoon nga defal ñu ko si incha allah ngir taay bay tamit xam ko. alhamdulilah rabbil alamin ab bëgg ñu ngi lay siyaar ci say laaj yu am solo li may jiital rek mooy wax dëgg fa yàlla li xew Sénégal léegi musu fee xew ñàkk respect nitu diine ñi ku wax ñu saaga la ku wax àndut ak sa leader nga saaga ko wax ko n'importe quoi te loolu c'est pas normal te réew mi nag démocratie la. te fa may jiite mooy démocratie yàlla moo ko njëkk a joxe parce que yàlla suñu borom Abou Bakri mbaa yëg nga ne am na ñu wax ne du moom moo sàkk nit ñi am na ñu wax ne du moom mooy rey mooy dundal am na ñu wax ne nit bu deewee rek jeex na amul yowmal qiyaamati amul dundalaat te xam nga ne ñun ñëpp xam na ne yàlla moo sàkk xalaqa samaawaati wal ard bi qaadirin kooku yàlla la waaye teewul mu négandiku te bu ko neexoon faj ko léegi ci saasi waaye démocratie la may ñëpp parce que dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balligh maa unzila ilayka rek. da nga jottali li ñuy jàpp wàccee ci yow loolu rek laa la sant kuy gëm ak kuy bañ loolu sama fu waaw am ñoo xam ne ni gëmuñu yàlla am na ñu wax ne yàlla dafa ñàkk am ñu ko wax lu ne traité ko lu ne mais teewul moom mu ngi ànd ak démocratie même ñi nga xam ne ni ànduñu ak moom sax weddi ko yàlla moo ngi leen di wërsëgal di leen dundal di leen defal lu ne waaw ndeke nit ki tam boo ñëwee nga nit àndut ak sa leader rek warut a tax nga saaga ko wala nga wax ko da waaye balaa maa ñëw foofu xaaral ma ñëw ci question bi nga ma njëkk a laaj mooy Bara waaw sëñ Bara moom dafa ne président Macky Sall buy dem Dakar convoi bi muy def oto yi muy yóbbu xaalis bi mu ciy dépassé dafa ëpp ñu ne sëñ Bara comme que moom nee na sëriñ la de un te wax na ne kuy wax dëgg la nit nag booy wax dëgg da ngay jiital dëgg ba fa nga ko njëkk a war a waxee parce que moom ñëpp xam nañ ne day woote woo ne taalibi sëñ Touba xaw ma ndax am moom la mënumaa wax ne taalibi sëñ Touba mais moom loolu la adressé boppam mais sëñ Bara màggal Touba lañ fay yóbbu ci ay effectif ak tam gouvernement bi ñi fay dem moo xam parti de gouvernement la wala parti pouvoir wala parti yoo xam ne opposition ñi fay dem ñooñu gisuma ñuy dem feneen ci beneen cérémonie religieuse loolu demul Tivaouane loolu demul Dakar loolu demul Kaolack boo gisee ma wax ko nag boo demee bay jéggi Touba di jéggi Tivaouane di jéggi lépp ba ngay dem Tamba ba dem Medina ba dem Dakar di wax foofu ne président li mu fay def waru ko fay def parce que effectif bu muy def waa effectif bu muy def Touba ak bu muy def Tivaouane la ne xanaa foofu tam war ko faa def xanaa da foofu moom dafay dem yobal fa ay ministre andi fa ay policiers def fa ay dispositifs yu mag te yaakaar naa li ñuy def màggal Touba lañ fay def defuñu ko feneen te ñu nangu ko nag parce que la fay daje bëri na lool waaw nit ña fay woote nit ña fay wuy si bëri na lool ña fay daje bëri na lool ñu nangu ko kontaan ci te ñu jàpp ne Touba lépp lu fa président def da koo war a def parce que dëkku suñu maam Ahmad Bamba liggéeyal na lu ne l'islam kooku luñ ko defal ci dëkkam yayoo na ko loolu la ñuy ñaan ñu defal Touba lépp la nga fa war a def yàlla na ko yàlla sotti noonu tam ca Daaka ca Tiwaawoon ca Kaolack fépp fu këru diina nekk yàlla na yàlla defal li ñu bëgg loolu ñun dañ ciy am fierté mais ni nga waxee bi noonu nga waroon a waxee déedéet boo ne li ñu yóbbu Touba dafa li ñu yóbbu ci Daaka effectif bi nangam ak nangam li ñu yóbbu Touba ko raw mais lu tax tuddoo loolu Touba buñ fa ñëwee li fa président di joxe ak lam fay def dafa ko Daaka nit tam booy wax na nga wax dëgg te yàlla tax yàlla dafa bëgg dëgg mais mënoo wax di wax dëgg ba pare de tànn dëgg bi ña ngi koy wax ak fa nga koy waxee wax dëgg fa yàlla lii du ko maandu man du ma la saaga wala di la ñàkkee teggin waaye wax dëgg fa yàlla seetaatal sa bopp li nga def du maandu te Daaka bi ngay wax fexeel nga découvrir ko nga dem wuy jiko nga xool ndaxam caaxaan lañ fay def boo fa dëggee sa tànk nekk fa benn bis di nga xam ne ndaxam lii caaxaan lañ fiy woote wala déedéet te beneen bi ci des pourquoi pas këru diine yi président du fa def xaalisam c'est tout à fait normal président jëlu fi ay milliards def ko ci stade jëru ci stade lamb ak stade football ak stade basket jëru fi ay milliards mooy ko ay jour jox leen ku nekk 50 millions ak ay terrain te ñooñu li ñuy def caaxaan képp la
ni dul fexe ba loolu doon lu diine mais pourtant def caaxaan képp la ni dul fexe ba loolu doon lu diine mais pourtant bu Sëñ Tuubaa wootee ne ñu nañ ñëw santal yàlla Daaka lañ fay def sant yàlla lañ fay def ak woote yàlla Tiwaawoon ak feneen Kaolack ak feneen pourquoi président du fa def moyen am pourquoi loolu mais ñàkk dëggu rek te Touba ak feneen sax bu ko président deful dara ñoom gis nañ ñu ngi fay def parce que université bi nga xam ne ni ki ko sumb mooy suñu xalifa Mouride bi fa nekk gis nañ ni milliards yi ñu ca def te Touba gis nañ ni Touba ca kanam gaa yaa ngi def seen pas-pas di def seen xaalis ñoom même bu leen président fekk siwul seen projet yëpp mun nañ ko jeexal ci seen bopp parce que am nañ gëm-gëm gi am nañ bëgg bi respecté nañ seen sëriñ te loolu lañ leen di ñaanal yàlla mottali lépp ndeke boo demee bay wax Daaka nag foofu nga waroon a njëkki wax nga baal ma beneen bi ci des nag mooy Barthélemy waaw liñ ciy wax rek mooy Barthélemy xam nga ni du jullit de bu waxee ne alquran du njëriñ dara loolu dañ koy comprendre moo tax li ma ko ciy tontu du bëri damay jàpp ne jaahil la gëmul alquran bu fekkee ne alquran day njëriñ wala du njëriñ moom xamu ko parce que loolu julli ñi ñoo ko war a xam te alquran dina njëriñ wala du njëriñ loolu am na borom xam-xam yi wuute nañ ci am nañu ci d'accord am nañu ci d'accord du ñu amal gaam di guddalu dañuy gàttalu rek waaye ñun moom fa lillahi alhamdu ñun julli ñi gëm nañ Isa gëm nañ Muusa gëm nañ Ibrahim gëm nañ tam seen téere gëm nañ Tawraat gëm nañ Zabur gëm nañ Injil gëm nañ alquran du neen yàlla wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas alhamdulillahi rabbil alamin loolu lañ koy tontu Barthélemy bu fekkente ne xamoo li ngay wax da ngay fexe nga xam ni ngay waxee pourtant xalifa bi ne kii sant Sall bi mu fi waxoon dara nit ñi dañ ko attaqué te li Barthélemy wax moo gën a doon catastrophe alquran du jëriñ waaye dafa doonul julli rek dañ ko koy nangul amul problème beneen bi ci des nag mooy li xew Sénégal da nga xam ne mosu fee xew mooy ku génn wax ñu saaga la ku génn wax dëgg ñu saaga la ku génn ne ànduma ak diw ñu saaga la léegi sëriñ si la ñuy saaga am na kenn ku génnoon keroog di saaga Maodo si mu maam Abdou mu saaga ko saaga ju ñaaw wax ko lu ko neex ba pare toogaat ñëw defaat vidéo ne day jéggal mais ndax président bu ñëwee Tiwaawoon def fa lam fa def président Macky Sall def Tiwaawoon loo xam ne Senghor mosu koo def Tiwaawoon loo xam ne Abdou Diouf mosu koo def Tiwaawoon loo xam ne ni Abdoulaye Wade mosu koo def mais pourquoi bu ñëwee def foofu hôpital boo xam ne ay milliards ne leen seen autoroute bi dinaa fi defar autoroute boo xam ne day jàll Tiwaawoon comme ni mu ko defee Touba mu gërëm ko sant ko ñu ne dañoo far sëriñ yi dañoo far nit defar la teraanga nga sant ko ñu ne dangaa far allahu akbar nit defar la teraanga ñu sant ko ñu ne dangaa far te tam man sax xanaa man mënumaa nekk sëriñ ma faral Macky Sall fekk ànduma ak Sonko wala man ma faral Pape Djibril fekk ànduma ak Sonko mais ku nekk am na ci liberté fii ngay gis kër boo xam ne ni ñu bokk ndey ak baay kii Real Madrid mooy nekk équipe am kii Manchester mooy nekk équipe am kii Modou Lo mooy nekk mbërëm Balla Gaye nekk mbërëm kii Oustaz kii la préféré mooy Oustazam kii nekk mais loolu mooy démocratie mais pourquoi bu nit génne ne ànduma ak Sonko wala ànduma ak diw rek ñu ñëw saaga la pourquoi pas man su ma neexee ma ne ànduma ak Sonko Macky Sall laa àndal wala Pape Djibril wala keneen am naa ci sama droit lan mooy problème bi da ngeen ni may force ànd ak Sonko wala fondaget ne loolu du démocratie yàlla am na ñu àndul ak moom te bu ko neexoon ci orfatal ay ni mu muus leen ba xam wan leen li nga xam ne day tax ñu ànd ak moom te teewul mu ngi neutre mais pourquoi pas ñu ne diw bu waxee diw nangam yéen sëñ bi moom moo leen nit ñi te beneen bi ma la ciy wax ab dagg bu la kenn nax gis nga ñuy saaga seen ñii fii saagante wala bu la kenn nax de ñi lay saaga bu mu la metti parce que fii ku fi saaga ndayu jaamu wala papay jaamu sa respecté woo sa yaay respecté woo sa pap te gis nga képp koo fi gis muy saaga xoolal billaahi boo doxantu woon ba dem seen kër di nga fekk muy saaga papam di saaga yaayam xanaa ab bagri ku saaga yaayam saaga papam kooku bu la saaga wala metti wala metti nag ay mbaam rek ñoo fii saagaate ay xaj dong ñoo fii saagaate moo tax su ma fi gisee ay sëriñ wala ñeneen ñoo xam ne ni dañuy yambar lu ne su ma génnee waxal yàlla dañ may saaga yow yaay kat même bu dee sëriñ nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam saaga wuñ ko nee woon nañ ko majnun nee nañ ko shaa'ir nee nañ ko saahir nee nañ ko dof la nee nañ ko du wax katu dëgg nee nañ ko njabarkat nga wax nañ ko lu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam te teewul mu yotteel mais yow mii sëriñ ba nga ne tey hadis bi ne al ulama warasatul anbiya yéen sëriñ yi yéen a wuutu yonent yi ndeke dinañ leen saaga dinañ leen xas waaye loolu du problème ku nekk am na droit far te sëriñ nag ay nit lañ rek ay citoyen lañ am nañ droit far ak kenn am nañ droit am libre loolu lu leer la pourquoi bu dara xewee ñu ne sëriñ yi nañ ci wax wala nanga mais sëriñ yi ay nit lañ rek bu leen neexee ñu am ku ñu faral la te loolay dëgg man su ma dégloo Sonko doyuma ma bañ koo faral Macky Sall doy na ma faral Macky keneen tam déglu discours Macky doyu ko mu faral Sonko loolu mooy dëgg mais ku wax dara nag ne ñu ne la dangaa far wala nangam te man loolu laa gëmoon ne woon naa Sénégal xeex diñ fi xeexaguñu xeexu Sénégal ay xeexu intérêt dong suñu parti Yewwi Askan bi ñoom ñooy xeexal seen bopp xeexaluñu Sénégal loolu mooy dëgg
moo tax démb bi ñu annulé seen marche bi loolu man kontaan naa ci bu baax parce que teg nañu ay contexte te loolu mooy yoon te bu ñu jël lii di ko comparer mooy li fi xewoon bi Laay Wàdd di fi jóge marche boobu opposant yépp dañoo wàccoon ci terrain bii xeex bi Sonko di xeex est-ce que Pape Djibril fekk si na ko ci déedéet keroog kii nii Bougane Gueye Dany ak ka nga xam ne nii mooy Fadel Barro bi nekk Kaolack dem nañ ba ci kër seen Mourtada ne ko ñun ànduñu ak Macky Sall waaye système bi nii ni ko leen ñeneen ci opposition yi ni ñuy xeexee ànduñu ak ñoom mais am nañ ci droit moo tax bu ma neexee ma ne ni Sonko di wootee ànduma ak moom donte ne bu deekee ànduma ak Macky Sall loolu mooy dëgg ku nekk ak sa méthode même Pape Djibril bu ma génnee rek ne man taalibe sëñ Touba la méthode bi sëñ Touba jëloon laa jël mooy sëñ Touba dafa ne inni ujahidu bil ulumi moo bi tuqwa man damay jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla Pape Djibril ne man phénomène boobu du ma xeex ak nit ñi dañuy commencé koo saaga mais lan mooy problème saaga fajul dara ñii saaga ñoom ñooy saaga seen papa ñoo saaga seen yaay ñoo ñëkk a yarati ko moo tax ki fi war a génn wax ci réew mi bu la saaga tax a génn yonente bi saaga nañ ko yàlla wax nañ ko faqiir wax nañ ko lu ne ku fi am bu ma àndul ak diw sañ naa génn ne ànduma ak diw doy ma kii ma diw kii ma doy loolu mooy démocratie mais ndax force dañoo war a ànd ak waa Yewwi Askan Wi wala dañoo war a ànd ak nangam loolu du dëgg ñu jéggal ñu nag ci kàddu bi bu dee ne am na luñ ci juum ñun ñoo matali lu ci jub ñun la lu ci jub suñu borom la hada assalaamu aleykum wa rahmatullah incha allah jërëjëf